waaw bu ma reetaan loolu ay. non instant bi moom amul xaar. yaa ngi ci jàmm. ça va waaw. lan la da nga am faru rab wala. non pas faru rab rek est-ce que gis naa ko ma doy tamit. lan la da nga soxla conseil da nga soxla ku la wéttali lan la da nga nekk ci ay problème traumatisme lan la c'est quoi ce problème lan mooy sa problème. mais xale yu góor yi léegi dañ lay doxal nii rek pour l'instant nii rek. ñooñu amuñ jabar ñooñu amuñ jabar xam nga ñi am soxna dañuy nekk responsable dañuy tàmm responsabilité donc ni ngay tàmmee di am ay responsabilité moo tax doo perte sa temps ci yu bari donc da ngay koo jël rek da nga koy jël te yàlla tax donc am ay projet ci moom ñaareel pas su ma waxee yéen ñi commenté taxuma sama bopp taxul may wax damay waxtaan ak moom rek bu ngeen bañ a àtte bu kenn jugé ok léegi yow fii Nord Foire nga dëkk. bul wax ci fan parce que ñii fii am nañ ñu foofu ñoo xam ne mën nañ faa ñëw léegi yow xam nga am na wax yu bari yoo xam ne dañoo nekk live en direct. doo ko mën a wax dégg nga léegi yow yaa ngi may dégg. waaw. ça va daal ça va yaa ngi ci jàmm. waaw mu ngi dox. waaw lii lan la. lii abaal. bëgg naa ko loolu waaw loolu bëgg naa ko sa dentition tamit bëgg naa ko waaw léegi yow waaw. yaa ngi dégg. waaw tënkee yow. waaw kon xam naa ok waaw jaajëf waay. kontaan waaw maa ngi defoon naa pour di la conseiller yooyu yëpp quoi loo kii rek bul hésiter. bul hésiter ok bul hésiter. allez ciao nañ maanu rek gars yi maanu rek waaw. jëf waaw maa ngi tegee maanu rek waaw nan maanu respect ak maanute waaw maanu ak respect ay ci nan doxal xool keneen kan moo ci ne jox ma booy bi bari kii sëñ Bamba su ma ko naree def yàlla na ma yàlla rey abaa jox ma booy bi kon xoola yàlla naa gaañu yem leen ci direct yi di féexal seen xol yi lu ne ngeen bëgg cee teg ci man bëgg maanuwuñu lu nañu bëgg ko jox ma booy bi ay yow moom kan laa jëlati damay mujjee bàyyi waay xale yii la dinañ yëngal réew mi dinañ fi def lu leen neex te kenn mënu ci dara yow lu leen neex la ñuy def mel nañu war a mel de taal seen i lamp mu leer seen tee baax nu bënn seen fii naan la aw ma faat loolu lan la nu ngeen woowee loolu yéen nan ngeen woowee xale bu jigéen bu nekk ci néegam confinement xale ba tee ba baax na mu wat tooj ko jël fii bënn ndax am nga far mais non. mën na nekk loolu. ay lii daraag la. mën na nekk kii daf may daraage. mën na nekk bay bëgg a dee. yow ci loo nekk yow. maa ngi nii nekkuma ci dara yaa ngi ci jàmm bu baax yaa ngi fi nga nekkoon ba tey. waaw maa ngi fi ma nekkoon ba tey. yéen ñi xool kii je pense que c'est pas ma nièce c'est ma cousine c'est ma nièce sax kii c'est ma nièce donc kii nekk ci kii bi c'est ma nièce Kambelita mais yow wuy ma. bu jugee direct bi mën na yàqu Kambel nii bu jugee direct bi mën na yàqu tey. non yow amoo borom kër. non damay wax rek juste benn kii laa bëggoon a benn contribution laa bëggoon def ci yow. vas-y. dama bëgg a wax rek ne que yow Aba benn référence la déjà de un Aba bi ma la xamee ba tey changé wu mënoon nga def tamit comme yeneen ñi nga xamante ne nii avant dañuy xamante ak ay nit. ñu dem ba ci biir changer xam nga parce que dañuy am succès affaire yooyu noonu. mais tu n'as jamais fait ça. Aba li ma gën a marqué ci yow mooy jour bi ma la indilee samay produits. nga jënd ko ba pare defal ma vidéo en même temps. non loolu ça m'a trop marqué. parce que am na ñoo xamante ne nii bokk naa ak ñoom mais genre dañu nekk ay. dañoo bon peut-être lañ instant bii nii et tout ça. mais mënuma sekkuma sax ak ñoom loolu. te ñoo far. Kambel yow sama xarit nga. yow sama xarit nga te loolu dafa yàgg donc amul succès amul ponkal lu wala siiw naa wala dara mënoo romb nit donc nit kese nga doon nit ñi la bëgg. loolu dafa bëri ci nit yi. man damay toog ak ay nit yi nga xamante ne nii. musuma dégg fuñ ne Aba dama ko bañ wala dara et puis xoolal dañuy seede ci yow lu baax la nga xamante ne nii ama je reste coté parce que duñu xam ne que sax xam naa la et tout ça
donc Aba Baye Fall la Aba nit ku baax la Aba dafay ba fay na nga wàccee sa bopp. dëgg la bilaay xoolal mënoon nga fi nekk xoolal doo am sax seen temps. doo am jamais never. c'est pas ça da ngay ñëw am seen temps am seen jot jël nit nag jël ko non mais yow Aba. Kambel yaa ngi ci ay business yaa ngi ci ay business étudiante nga yaa ngi ci ay business lu ne yaa ngi ci yëngu femme bu gëm sa bopp nga ñaata far nga am sa diggante yàlla. ma sax far nag dégg nga. Kambel. mais far waaw benn laa am. léegi bu fekkee c'est sincère bu dee c'est sincère addunaa ngi lay déglu. balaa ngay wax sa page Instagram nit ñi dem fa di la suivre ak sa activité ak yooyu waxal sa far nu mu tudd. sama far nu mu tudd. vie privée non Kambel vie privée non nu mu tudd. non. déjà initial yi. on passe à autre chose là. initial yi. nga wax kii ok léegi ok baax na léegi du ma insisté léegi waxal sa page Instagram c'est quoi pour ñi la bëgg follow nga dem xool la. Kambelita la. Kambelita bi aussi Kambel Café la. Kambelita ay tey Kambelita am na ko bind ci suuf nee na Kambelita ndax doo ma takk mësa yàlla sëy bu rafet xam ngeen ñi sont prêts ñii sont prêts xoolal Kambelita ndax doo ma takk mësa yàlla sëy bu rafet ku wax loolu foo de cross mais ama jàpp man xam nga lan laa bëgg nga xam nga mooy que ni nga mel ni bu ko mës a changé déjà am na benn émission boo doon def sur la Sen TV bëggoon naa nga continuer di ko def mooy bi nga xamante ne da ngay invité les jeunes entrepreneurs yi ak ñi nga xamante ne dañu am jom yendu leen maa ngi ci projet boobu waaw faut faire ça parce que il faut tamit ñu am benn motivation am na benn affaire boo xam ni day commencé daw ci weeru koor gi ñu ngi ko tuddee concept bi c'est 100% humour mais humour boo xam ni bu comme ni nga ko waxee woon quoi ci yendu leen bi donc je pense dañuy def nit ñi ñu reetaan mais en même temps ñuy sensibiliser et puis di promouvoir ay nit. c'est ça di booster tamit. c'est ça nga xamante ne dañu am jom. ndax bu la neexoon nekk fii di taxawal Galle No Stress mu ngi ñëw wala di def du n'importe quoi ci dëkk bi Galle No Stress pour am xaalis ak yooyu mais il faut pas ça dañu am jom. yow tamit exemple nga yow tamit il faut ñu wax ko exemple nga moom tamit ku am jom la ku am fulla la bu ko neexoon ni mel naa ni ma war a mel macha allah lu ma neex def mais moom femme battante la quoi foo ko fekk dafay dóor waar et puis du ma ko ci sax bàyyi nag quoi vraiment c'est ma nièce donc waaw moom mooy loolu mais maa ngi lay wax nañ déggoo ay ci Kambel salaam et nuyul ma sama rakk yooyu et tout ça dinañ ko dégg ñëpp dañ koy dégg incha allah Kambelita macha allah xale bu am jom la moom tamit exemple la ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ay ci mi ngi noonu donc nañ doxal nañ continuer ba tey di doxal ñu ngi ci concept bi bu leen ko fàtte thème bi waxtaan ak xale yu jigéen ñi xool seen ay projet xool ci lan ngeen ne ci li ngeen di yëngu yooyu yëpp nu mën koy xool projet yi xool seen i ay actualité xool activités yi yooyu yëpp nu waxtaane ko àdduna amul benn solo waaye billaahi wallaahi àdduna amul benn solo ay ci kooku kana nga ne ko kana nekk ci ligne bi noonu kooku aba jël ma kàlla soxna Siré wooteel rek appel yi ñu nekk ci ligne bi yëpp dama leen di jël wooteel rek soxna Siré ngeen def naka ngeen def soxna yeneen ci jàmm dafa mel ni àdduna yëpp sama direct la ñuy xool parce que koo ci woo seen waa kër am na ñeneen ñu seetaan feneen ci sama direct ak yooyu ñu mu demee noonu dafa am keneen ku nekk seen kër ku taal portable moom tamit di ma seetaan ñëwaguma la dama nekk di la laaj ñi dafa am keneen ku nekk seen kër ku taal portable moom di ma seetaan en même temps que yow kon seen waa kër yëpp man ngeen seetaan dindi sa loxo bi dindi sa loxo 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 sa gémmiñ ngay reetaan noo def dindi naa ko foo dëkk dindi naa ko fan nga dëkk dindi naa ko abaa foo dëkk
du ma la ko laajaat de billahi waaw du ma la ko laajaat de du ma la ko laajaat de lan ngay def tu es élève tu travailles et tu fais quoi xool li xam nga tamit ba boo ko raccroché ñee la aba bàyyi ñi ngay raccroché loolu dara kii dama ko fi war a bàyyi est-ce que war naa yàgg wax ak moom dégguma xale baa nga ca wetam di jooy parents yi ña ngay seetaan ku ne téye sa poche kan la ma jël kan laay jël fii son naam Serigne Saliou Thiam ji soxna Siré waaw soxna Siré ngi noonu nee na Aba jël ma soxna Siré maa ngi lay jël nii yow laay jël nii Aba da nga maa war a jël ma taalam bi taal naa ko soxna Siré Aba ngeen dëkk yéen ngeen dëkk kii Raayo ngeen dëkk ngeen dëkk oh soxna si ci moom ba ma tëll nga demaat dafa war a direct kay yaa aw dafa war di direct et aimé et bien suivi dafa war di direct yaaw a jéy ma sàmba jirim sama rakk ji neex a fekk ca Ndakaaru jal jóob nga xam ni moom juddu Ndakaaru la fi la juddoo fi la yaroo fi la màggee fi la fekk baax waaye baaxit fi la ko fekk jéy sama rakk sama xarite yaa awa kooku kan la maa jëluma góor damaa teg sama tem bu leen yàq sama tem su ma waree jël góor dinaa teg tem boo xam ne ay góor laay jël waaye yow tamit bi yéen a may dégg su ma waree indi ay góor dinaa teg tem boo xam ni ay góor laa ci jël maa jëlul benn góor tey non gis naa fa ay ñoom lomak ñoom milki ñoom lay déranger ñëpp a nga ci appel ya di woote kenn laa ci jëlul maa jëlul góor jëluma góor jigéen ñi lay waxtaanal non su jàmm la cuiniatri nisan bu direct bi di jeex 1 heure de temps yi buy mat buy jeex may arrêté 1 heure rek ngeen am 1 heure de direct bu jeexee rek jeex na allo yoo xam 1 heure buy jotee rek après moom da koy dagg cuiniatri da ngay feeñ wala feeñoo taalam bi allo taalam bi cuiniatri waaw yaa waay Aba waaye tamit taalam bi suba tey na ngeen def